salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi xiyaakumullah. vidéo bi nag dañu koy jagleel njukkal sunuy woroomi xam-xam. borom lu bële lii ngeen jàkkaar lool kooku mooy professeur Mouhamed Galaye Ndiaye Bruxelles jàng ci université yi gën a mag ci àdduna bi. waaye ba mu noppee day dafa bind benn téere tudde ko subulu salaam. téere boobu mu ngi ko jagleel Serigne Touba radiyallahu anhu di jaay seexul xaddim ci àdduna bi di ko publicité ngir nit ñi xam njàmbaaruk sëriñ bu mag bi. kon professeur Mouhamed Galaye Ndiaye lii la ñuy xaar ci suñu doomu waa réew gannaaw boo jàngee ba xam jaayal sa magi waa réew waa àdduna ñu xam ñooñu ñooy ñan ba mën leen a topp. sénégalais yëpp amel nañu la njukkal yal na yàlla taxawu la te sàmm la. kon dama ne subulu salaam ne ko ñëpp dem yëri waaw ne ko ñëpp jëndi te yëri ko ngir xam kan mooy seexul xaddim. professeur Mouhamed Galaye Ndiaye Bruxelles moo ko taalif doon jàmbaar lool doon borom xam-xam waaye itam woyof toll am ak taalibe. borom baylaat bi sol maxtuba bi ngeen jàkkaar lool kooku mooy imam Mouhamed Ndiaye bu New York. moom itam mu nga ca diwaanu Amérique waaye fa la bindi ab téere jagleel ko Serigne Touba di ko jaay waa adduna bi ngir nit ñi xam magi waa réewam. imam Mouhamed Ndiaye yal na yàlla taxawu la te sàmm la sa liggéey boobu day rafet na lool. gis ngeen ak njub ni mu am solo. imam Mouhamed Ndiaye ak professeur Mouhamed Galaye Ndiaye ñoom bu ñëwee ci réewum Sénégal fenn fu nekk dañ fay dem amuñ frontière fenn kër kilifa gu nekk dinañ fa dem ziyaare nuyoo dox tànk jàmm. ma firndeel ne imam professeur Mouhamed Galaye Ndiaye man mi seet si na ma ñëw na ba Touba seet si ma ndeysaan indil ma kaamilu alquran ñaari kaamil macha allah. waaye indil ma addiye joo xamante ni mënumaa toog fi di ko misaal ndax seenu woyof te doon ay boromi xam-xam yoo xamante ni àdduna xam na leen. waaye ñoom day bi ñu paree ci njàng dañoo jaay seen magi waa réew waaye nekkuñ fa di leen gorojal. kii ngeen jàkkaarlool ci suuf moom nag daa mel ni leer na lool macha allah mooy docteur Mohamed Ahmed Lo. moom nag Touba la jànge sëñ As Jaxate mi ko jàngal mu ngi dund yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. nee na xam-xamam bu nekkoon 100% 99 yëpp biir Touba la ko jànge waaw. moom bi mu demee Arabie Saoudite dafa doon suul magi waa réewam di leen gorojal mel ni amul réew mu jóge mel ni ko xamul Sénégal téereem bi tudd ci kenn ku dëkk Sénégal ne jàngal na ma ñim tudd ñëpp da leen tudd pour ŋàññi leen. kii mooy docteur Lo rafet na lool gis nga ni mu xeese macha allah. waaye li gën a ñaaw yéen sénégalais yi indil ñu ay maamu jàmbur du ñu ko présenté xam ngeen ne li yabaate mënu ko wees jëlee Arabie Saoudite ay maamu jàmbur ñëw fi di ñu ko présenté te ñun ñu jàngal la nga dem ba Arabie Saoudite nëbb suñuy maam. jaral ko mu ne fa haulaai nnaas idan laysa indahu ma yusamma bilxaram fala al uxtu tuhrimu ala aqiha wala al ummu ala al ibni fi diini haula kullu dalika binaan ala aqidatin fasidatin lam yactaqidhu alyahudu wannasara.